Yo gay carnaval bi jaxna donc carnaval yi yaangi ni instant yi choona kessela ay matla liñ mujj indi tedd ci wow gay di las do xam ndax choona kessa quoi ay matla la gay loué ñew tedd ci une semaine sans repos aw yo une semaine sans repos aw yo nga fa la baha ñatom bohin bi di baha ñatom 9 jours sans repos voilà bare bi si yo la ci bi waxe wu wow e ku ne ne bumba na sok bisiol ayam ku ya fiya buak na ayam piyo nyak na ayam pekela ese na na so sempe chimpe na nur pengkan chika ka fiya nka ini fiya fiya buntu pengke unu yam chika si kol kabirin ti arami se muse ya foti hinom hai di si di ma se di siol au yo pane so e karnaval ya e sumo sum e na pana ti pane so pihina pa fiya buntu sapo merci al mo ci tan ta kay tu lay ke sou moy fa nu tan ta ka fa ke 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 sou moy bu lay nu hanga ka tan ta na fi abru tu nu da ka ke sou moy ke mfakat si hom po din salom po ke m ka ti no sa te ya dum ba bu ni elong e hane mera lom po dum ba bu no lom po har je lom po ke te ni bi ke lo komine tu na ha ti kin merci beaucoup bigé ya ya grand pour me apa ya chéri Bon, j'étais au service de la population, service de village Kafoundi. Donc, je vous remercie. Nous avons fait un service de la population. Donc, je vous remercie. Puis, la captivité, je vous remercie beaucoup parce que le travail que nous avons est extraordinaire. Notamment, le travail est extraordinaire parce que même nous avons fait un service de la population. Dañ doon vivre le carnaval bi donc la diaspora ñepp dañ doon vivre carnaval bi donc ma ngi leen di jaajeufal ma ngi leen di remercier que ça continue comme ça ma ngi remercier tamit le président de la jeunesse de Kafoundi remercier le président du comité du carnaval remercier donc l'équipe de la mairie donc en l'occurrence le maire de la commune donc ma ngi remercier bu baaxa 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 ma ngi remercier tamit les artistes donc les artistes de Kafoundi ma ngi leen di remercier tamit ak ñu xamanteni dañ joggé fu soré donc ñu ñëw fi ma ngi leen di remercier bu baaxa baax donc yalla carnaval bu l'année prochaine ñu fekké ko ci jamm donc ñu am luñu bëgg ci carnaval bi donc ma ngi remercier ñëpp ñu baay ma kenn suma lumi damay jox donc ma ngi remercier ñëpp remercier tamit donc les notables du village donc remercier le curé l'imam etc etc les autorités qui sont là donc la gendarmerie donc ñepp le cantonnement militaire ma ngi leen remercier ñepp ñu fi nek ñepp parce que suma limé damay jom donc remercier tamit les élèves les enseignants ma ngi leen remercier ñepp donc ñu joyeux rendez-vous l'année prochaine inchallah merci beaucoup big bala yes ma ngi nuyu ñepp nuyu jeunesse bi nuyu comité carnaval bi donc ñu do yëngu ci wañ bi donc xam nga né wañ mom yombul donc population bu metti bi ni ak gan yi bari ni fu nga jox len ñu lek donc sans défaut chaque année nga def ko nga réussir sans défaut donc plus de 20 ou 25 ans de carrière bobu donc dafa yombul ñepp xam nañ né bo liggé lepp lo mu ta def ci aduna lek la donc lo liggé lek la lo mu ta def rek fu nga lek donc ñun walum bobu lañu yoré won ak service tout service bo xamantene serviteur donc alhamdullah ken musul am problème ken musul tamen nan né lek na sourul donc def nañu suñu effort donc chaque année lolu lañu ñaan carnaval bi nak donc buñu munté tam am waaw d'ailleurs wa wañ bi tay dem na jël len dembu la lañ bëggon jël mais ñu ne dembu mo ma baye ba tay ñom ñu sol sen t-shirt bi mo jël len dem na jël ko mais tam expliquer nañu aussi lélé jafé jafé ñi jankontal des fois dañu ñëw bëgg duggu gaay dañu di té hein ñom dañ daan am badge amatu ñu badge wala lélé da nga ñëw ci buntu bi fo nga wo kenn ko xam
gaay pour mu dugg pour duggal len donc doléance bobu lañ casse mu ci vidéo bi certainement di ngeen ko gis néna len dina len plaidel heureusement yow da nga aduné rek nga wax ci ñoom franchement dem na jël len tay buñ tax wax nañ ko dégg na ko bu ba dem ba ci goudi man lañ jëkkon wo sa té ke maay kër ga parce que dama doon servir ci be sonu dem simé bu kër ga bu ñek sé ci buntu bi rek ñu woma donc lolu maay jëgëlu bu baax ba ci wañ bi sakane damay casse lolu donc ñoom normalement dañ leen wara def ay badge ñu reconnaître len ay batch ak lo xamantene li nga am de mën nako identifier donc erreur la ci ñun donc xel matul donc à partir d'aujourd'hui man dina jël charge bobu donc wañi à chaque fois ñu nane ñom buñu ne ci buntu bi ñu am jafé jafé donc def na bobu dina jé ci carnaval bi donc ñu ñu jëgël bu baaxa baax ci lool carnaval bu ñëw dina len identifier bu baax tamit moy nek témoin ñu jox len ay batch heure bu la neex nga ñew dugg donc il y aura aucun problème comme mom ñun ñoo daanu nangu nañu dañ ni jëm faté mais xam nga ko mo xone xel matul donc dina ci baye xel bu baaxa baax bu woré jëre jëf wa ay ya kana ñu buñ ko dégg buñ ko dégg na len ko plaidel del on dem ni la ko jëlé quoi Ang fiya brun tutas. Sila yawa. Ang ina ng gayep di lang mo na wala tipa tipa. Kano duka na di kumas na di ko tip simla na mala na di kano simla na mala na hindi wala. Olo ba na tro tro mo na kano simla ba bisa na fate. Bisnalo. Kontan na tinip mang ina ng gayep na di ko jay ma japro. Bukan na dekuraz. Kano kano japro. Kamiya kumom na. Bo dafa ko bi ak bob ka fe day bi dem dem ci central la ci yeb bi yeb de la ba bi mo de na gis na lo wala ba dem mo gëna ni da ko ba ongol da wul ongol bu me way kess ma lo ah bu bayay de kayra way bayay de kayra waw c'est vrai que ni voilà et choné me nga meng mais bon organisation l'on peut la faire quoi waaw am nga kay sukku fiya fiya dal anon nga me ya balé fu din panki janu mem ak non nga me dal balé fu din kay bu panki janu fahil ko fiya bu felicité fahil ko fiya bu do felicité al mo tout tan takay du lay kess moy khani ayo kess moy merci aw mete charta ci bayni felicité bis ko carnaval ya ka popu europe ah ak ya bobu ci kenso na ñu la tay o fi mais pas suñu kan suñu kan carnaval ya ko ko merci beaucoup c'est na la yalla jappale j'ai eu beaucoup de feedback ouais d'ailleurs Espagne kay Hollande même en Afrique des pays africains am na ñoo xamantene dañu ma ñu koy sétane live ouais man la muy ko lolu moy idée bi sax quoi ouais dembala deug kenen benen boy bi wax lolu mu ne ma ah man fu ne ni bu ma ne xé duma ñew bobu gis ko ma ngi tok suma kër ni ni ko setan effectivement ko ci ci dem amna benn ma jaawam am benn way mo nak ah ba ni mi no remercie ala na ha ci ko mahim ba ko kay nga am le nga le dal le o yu ne ga fone ci li le fo so ma la ni le ko ala lam ko besu ma ka ka lo fa ma la fet parce que ko ma nge fa na sa ka ba ma la ba pa ye mo bo ya ba do yo ko ka na ba ya ya ka nga fa sa ma ni ma sha ko la ye ni fa sa ma ye da do le ba ba ka ki le ji se ko me yo mi de da le normal mode di play hangel ke ngi bosu wala ak ni jafé jafé ba mal gré na terminé bosu ma et di wala sa terminé am to et di wala té la la fé un grand show ici hier et mi essa sona da tabla da gore ko jome da yo ko se ma bamba ka kessere sen compagnie en tant que non kenki j'ai aimé parce que quoi que le bizi l'artiste en tant que tel en tant que djela tarati gina tan diga siloni c'était pas qui mais après elle s'est donnée à fond quoi elle s'est donnée à fond vraiment carnaval et pas mangay dernier jour et tu refais
Mais ça m'a calé quoi. Je disais que le concert est très fier. France m'a levé de plus. France m'a donné talk fin de mes dieux là comme combat de Tokyo donc là n'a rien là là donc on fait ça. France m'a donné mon niveau de contrat au bout d'une seconde mais donc on fait ça. Ni bas été debout ni. Et puis live vidéo mais tu dis là mais il faut exploser quoi. Franchement il faut exploser. De mon bruit ni en commande. Wa ñu jëlat bi rek mom tam dafa la xol la mu talalé tank yépp ci ono la ko grabu me ah jada wa mi nga kay su ko fi ya zumay nan la nga ni leumale di way jada wa nga deug fu mu nekk ni ñun ñepp son na carnaval bi nak ñun ñoy organisateur bi bo déggé ñu né carnaval de Kamundin organisateur yi ñoo nekk ni day deug kontan nañu ci yow sa teway bi fi neex nañu kontan nañ ci yow te am ñi ci wol yaangi ci wol dekk bi yaangi ci wol gox bi kon commune bi yeb ñi ci wu ci sapote lool mom ma ngi lay ñaan yalla na la yalla baye fi nga nekk ni ni organiser carnaval bi tamit ma ngi leen di ñaanal tamit yalla na leen yalla baye fi tamit be ci kanam kanam parce que 25e édition ñi ci nek ñoñu mom deug ñu ngi liggé 25e édition ci ak nga né ñaar fukki at ak juroom kon ñoñu mom deug ay muñ kat lañu yalla na leen yalla dimbal tamit ci muñ bobu ñom ñep ñu gëna déggo tamit ñu gëna balanté ñu haranté tamit ñu mëna muñ tamit deug carnaval bi fu mu nekani international fu mu nekani organisateur yi ñoo nekani bo gisé tamit foyer de jeunes fu ñi fecca tay matla mu duggu fa nga am ne li mom genn daanu na gaynde ya gaynde daanu na choono jabu gaynde neuf jours fecca bu ñu la waxé fi demba ci guddi dafa fess del façon nit mo fi duggu façon boutel bu nek mo fi trop mo fi taxaw demb comme yi ñi ngay gis ni yu ko raw ño fi nekkon demb han te ñu lal fi matla tay ñu lal fo matla kon li tamit yalla nañu yalla dimbali ñun jono bi ñi def ni yalla nañ ko yalla dimbali ñu genn ci peut-être yaga nañ ci 25 édition ñu ngi ci tay musi ñu am ñu ne ki moy sponsor bo xamantene mo ñu sponsoré ñu tollu tay fo xamantene dañuy dem ci kanam voilà motax leg ñun ñu ngi muñ bobu motax demb ci kanam bi demb le discours du maire lén la ci japp moy lu mu ne demb la jeex mais tel carnaval du commerce effectivement ça doit se préparer 365 jours sur 365 jours bu jeexé tay tay bu kiyé demain ñu commencé dox motax ci li di ñew fu mu nekk ni ni tay fu ñu togg ni lolu lañ fi toggé bo gisé tamit ñu organiser carnaval bu jeexé carnaval 8 jours lay am une semaine moy ñi client yi ak ñi di ñew jënd billet ñoo ñu une semaine lañ fa am mais ñun ñi nga xamantene ñun ñoy organiser carnaval dañuy am 3 mois avant le carnaval carnaval après carnaval une semaine la gaay am ñun ñu ngi ni tay 9 jours lañu nekk tay ñu ngi ni tay ñu lal fo man la parce que li ngay wax ni mom lañu bëgg jëm pour carnaval bi ñu préparer ko 365 jours bi ngay wax ni motax ñu tok ni tay ñuy haar kuy ñew di ñu dimbali ci idée bobu ñun idée bobu lañu am mais ku ñu koy gennel mom lañuy haar comme yow ni nga ñëwé ni nga dimbali ñu tamit yalla mu dimbali ñu ni tamit ci ñaar fukki at ak juroom fofu la wara commencer c'est comme ñaar fukki at ak juroom xam nga ñu ne la ñaar fukki at ak juroom lañu tollu tay at ben at lañu commencer bi ñaar fukki at ak juroom kon tay ñu wara dem be international tay la ko wara commencer gis yal nañu dimbali tamit mu gis ko tay mu gëna siw tay tamit comme ni tamit jaajeufal na la client yi ñew fi ma ngi leen di jaajeufal tamit artiste yi ñew fi bepp fu mu joge artiste
nga ñew Kafoundine carnaval bi ma ngi lay nuyu bu baaxa baax jaajeufal la trop trop content nañ ci ligéen ligéy fi bëgg nañu bëgg nañu bëgg na gra à moi 25 ans organisation. Bon, man sama cadeau du soirée. Problème bi moy environnement bi parce que du carnaval kessé lañuy def ak environnement. So deug bi dafa wara set, hein, dafa wara bi set. Mbusi ngay gis ni. Bon, andin dina am nak ñuko wara ñew jënd diko def ay matière, mais nak comme ko amagul ñun nañu jap suñu kattu la katam ni ko sétal han man loolu am ci wax merci ayo kon ta ma ko wax wow gaay dañu bay ba last day bi ñew dugg ci wañ bi di carnaval bi doore ba légui wala ñi ñoy ci tawri comme carnaval bi bari gan déjà tour bi ñi indi gor bi ñi indi comme ñu leen togal donc wa wañ bi ñoo nekk ni ñukoy défé fi ci maire Binta Diabang je pense que depuis toutes ces années que lañ koy défé maîtrise ma karma histoire bi mais je sais que ni man bima dalay tv carnaval ci demul ba légui et je pense que li ñi togué donc voilà mo né won nak que lepp lo gis lay dox rek amna ñu nekk ci souf gaay ñoo jox gaay ñi lekk ba doyal ndax ñu mëna dëgeur mëna do job job donc ñu ngi ni Jeju. Dere wa ka wax. Pumé. Ki may wax kan bi basi, ko ci way ta. Waw. Pumé. Alu ni mtu wanya. Uni mtu wanya. Hmm. Alu ni uni ko fi anka anka him sawar fa. Anka eta ki. Ko sa ning khalid lamb moy lolu. Ko tak ne ta hul way ni ndo ci. Wa lolu lerna. Silang carnaval ya hukan ne ne fay hukan ne fay carnaval eh men kakay ko tekki na ko ba sum la may ni dua mu tuta ta ka sete dama okay ya ke ro kan ant ko sumu amen mo di ere kay ke et bu lay han ko sumet kay amen dan ta ka ut ko sumu ñu ne bo lekke ba su ron nga geureum kay war nga geureum dugu su wañ bi war nga len geureum way chaway kuma bume kasumay kasumay kasumala am nga gaj ko di bayin babi talu en de ko yim pa fo kay ra de mo tinu tan ta ka play kasumay amen mo di ne hang to ko amen mo di ko kes nga wan fan depense hine doy nga fan fan de dépenser la mbeto yando ah am nga fonde ba ko nan do dépenser re bare nga jinju gale ya ma lompo mom da doyna de hmm eh wow doyna de ju kan do lompo ka chaka da ngeh neen mo ngeh neen bu d'accord eh d'accord al bon to ta ka kule ko si amin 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 moy jar kenda ne meng te pam pam moy ne hang to ko ni hini si ne hang to ko lompo ne ne ka hat amin yo ayo kuma ayo asana de boume jada zumoy yo ke bi sene kalela acha bismillah ke bi sene kalela acha bismillah tay ta ka sitil moan ni sat ta ta de pare au tanta ko bare angan mu tanta ke halom ko fu ni so ko tay ke si si ga ha de e ka yo la ni ga ka la ka la nga fu li pu mane na ki yo ni nga ki yo uni nu wi ki ka wai ka ki dei ka yo la ati leo presque nu sa ga ma anona nga ki ti sa te na ta na ta ta ke palial ba biti carnaval ya na lilite palial ba yo ban nak e sini sini geureum lo nay ka sini ni geureum waw fi ni sa e bi men ka waw gay ki moy sohna asana du keureum la gay di togge donc mo ngi ni asana du bi kan ñu ngi togg fi carnaval bi carnaval bi de yag nañ diko togg depuis ci départ bi ba légui ñi ci kawam té tayu ñu fël ñi gorgol
loy wax ñi nga xamanteni ñuy carnaval yi am confiance yeen jox leen ngeen ni togg togg yi parce que man chaque jour ma ñam ci togguli té day sap sap loy wax ñum seen confiance buñ def ci yeen jital leen ci wañu mom kay fu mu nekk ni mo am nañ confiance ñu seen dépense doyna seen lepp mot té ñu tam ñu koy toggé dañ koy togg bu mu mot lool la lo laaj Kumba Sank est ce que dépense bi day doy dépense bi day mot est ce que dépense bi bu déssé da ngeen di délo dépense bi day bu mot bu ki du mot du day yam ci dépense bi dal day yam ci togg bi gaay mu ngi non ñu né seen dépense ci yam kep mais mëno ngeen diko ëppal tuuti nak da famille ci lañu di chomp di natti wa nit wala mu nekk ni sa té bëgg nañu dernier morceau bëgg nañu ni gëndal ñu même ben ku nekk ben canette 3x vraiment wa wacce choono wacce choono lool moy dem wa ma suma ni jaay nak ma leen bëgg wax leen wa lélé dañ ñëpp dañ dé faté togg kat yi ci programme dañ delu kon gëna fay wa dañi lélé dañi dem bu faté sax wa dañi faté togg kat yi deug la li néwul dé néwul kay suñu zaar yi lélé dañi dem sax buñu téddé jeex na dañi wa parce que yow parce que man gis na boss plusieurs fois mais gisuma la quoi voilà gisuma tay boss deful bras dessous parce que bo togué après da ngay son voilà damay son mom kay bu ñëwé kay doomu na yëngatu da bo nekké di yëngal ay madam ci suba ak ngoo doomu na dem fen lolu am té et puis bo démé ci porte bi ñi tek ay ASP fofu waaw ASP bo naré du ñu naan ñu naan yeen kay dañ la waron jox ay bad hein bo même nga tak ay bad gis nga dernier bi même nga tak ay bad bo démé ñi naan ASP bi ñi naan la yo tama yo foy dugg foy dem kay fo nga wo gaay bañu ñew buñu ñew bu doomu na lool tam c'est humiliant té ñun suñu zaal ñun duñu dem ñun fi lañu nekk di togg carnaval depuis départ depuis premier ki bi jour bi ba ci fin bi duñu dem légui dernier jour bi tamit buñu naré dugg tan ñi mañ ñu dugg deug deug ah suñu doom yi sa buñu naré dugg ñu leen génné leen na ñom ñoy wax ASP yi buñ leen duggal gaay da buñ leen waxul da bu togg kat yi ñëwé kay ñi ay togg kat leen duggal leen waay dedet fa mu indi benen wax encore fofu ak bool yi tamit sama ni jaay leneen ñi sarax ñu ngir gir yalla bala ñi abbu ay bool chaque année di abbu bool di reer dañu jënd ay bool chaque année dañu naan dañu jënd bool amuñu benn matériel bi nga xamanteni bi lañu naan carnaval wa carnaval ñoo ñom matériel bi dañu fexé lañu jënd bool ñu sarax ñu rek bool yi day manké xala fu mu nekk ni bool yi ñu indi yu bari mo manké ken xamul fu mu dugg ñom sa xamul boole fu ñu dugg waaw nañu fexé ñu di ay bool dina nek sen avocat na len plaider bu baaxa baax waaw dina dem ba ci ñom eggé len sen li légui ma nga len di sante di len gëreub fekké nañu ren yalla ñu fekké dewet té et puis dégg na demb mais dina carnaval bu dëng bi moy dakk bu ren yalla nañ ko fekké dafa ñi ko fekké won daaw fekké wuñu ko rek waaw yalla nañ ko fekké ñun yépp waaw ñu fété ko ñi nga xamanté nak amuñu jëkër yalla na leen yalla may jëkër amin waaw ñi nga xamanté dafa amuñu jabar yalla na leen yalla may jabar waaw wax wax jox ñu bari ñoko mom dé waaw ma ci na wax da do ma wax na ko mom ah Masi. Naam. Ñadi la. Mbidjam. Mune ba diari. Ani feng. Yi fa fu ñadi li jita mune fo la ñi nga alla ñi fenko la. Carnaval. Carnaval ha. Fo ale mbé ma dé jaar la. Ale ma dé ñi nan nan ma ale mbé ma dé jaar la ka su moy. Carnaval bi lañ tabata na benné. Bu lu tan Mariama la. Ka funtin janni na te ni e fanke lun tawti ka ke lun tawla ba ni e fanke duri wati ka ke duri wole birin na te yensa manan janka bolol leku nga bolu ku oban nga sey wula ro nga nana nga bolol ku nga sey ye kende ma be momo man tanda ki jar ni nanna al man jari fana mbe nga tanda ki ala ki la ba horo mo momo ya ki al man be nga jata kende yaso al mi le carnaval al ma ñu jama siyal ñi nan ta ka tay fenko net bari jaari ya fenke kuñu ma isa je client on siya mol kana décourager min décourager kata kata la faifa ye fenko wulindi mu tol fanan ko no mbe du wala min man kel soto ala wo mari jannim pulay ye kel soto ala wo mari mo moy suuti yo soto ibe sila damin alman be ma be da sun karo la kayra la amin basi alman fa ne jata kende ya soto amin amin basi sai ale kuma fa la eh
sama alo ko fufde ñeñe ay nan keku ay nan keku da ko mbala ñene awé geju pila na ngi way wa aw so kam émi difficulté ni tagalé te hika lé parce que si yasin ni ka parle pour pank fule ni fasb pank sokal wu dug ni fi genn fal talu ni nga ngi tako spécial des baptême ba meyi alu di depuis à la fin nga le fi pou kay na kay Eh, kena montonya. Wa, parce que wali tapi ke lompat ini arete fo ayon ko li an abga abna ko. C'est vrai, nous tombe c'est un peu humiliant quoi. Carnaval ya pu jongere yo nous attaque bas. Mais après nous kai, uta kan do. Nga song nous ni ka tu ta problème. Mais après nin aka to ko ya baté sané no la kutumba. Nous ne uni jama ko ayan to fo dernier jour ton ko no kai. Na ka lompo dernier jour yu. Que le fiolu tiubi angé né né da. Ni nu in force dalu ku chok no kanu yeno la sume oni wan nek na don kai ku son fon kle fi wan dalu et ça c'est pas normal pas normal ba hinu lu plere ba ko ju ko fi apoy carnaval ya mo me sumo tu la kya re yo ko sumo enu fula re yo ko sumo al mo tiu tan ta ka jama eta kur ka ko kein al mo ri tu mba jeni pulay ere puni po kein eta kur ka no po kal tu mba jeni pulay ere anwan Dakar wanji bahina galgal nak wa to ya jangi na mo wa yalla ba yalla ba yob gay ñum ño nek ni ah ñum ño nekkon ci wañ bi ah li wax rek ciébi neex yi ñi ñoko don togo carnaval yi donc mu ngi nonu wax nañ un peu li nga xamanteni moy seni doléance aussi tamit surtout ci côté porte bi sa mom wax deug yalla moy lolu voilà lolu moy yon donc ma leen di bëgge baax ba di xañ tay moy dernier añ bi salut ya man di ñangé no bu cébi ni fa ka dé dé ah ka gatté no la même la lo ah non am suñu wélé lu faatu mbé suñu wélé yo oné voilà ya aluniyam fu ñu ñala fa fënk mi ka aluniyam aussi signa sa wallahi parce que carnaval ya kay gene ta ke sitil mo ng ni sak hmm té mané chunki aluniyam ko soni fu foy han kay men ka kay su ko foy hmm gina abaraka jiba aho wa hawe mele aw ka gawni kay sen dunya ye ni fi afa le ni kampane ba fa nga do jande fu ga hin kan wale ni fi afa di hinu tama dunia ye pinye nyele hondin ni putum bo hinu bi ne hinu ni haraje fambu no nge faw anu no nga nu ka dubbe butunu nyu honi bare wa ho wa ha wanju ke butun unu tutu hine cigila te tu ku ye butun ba fo ni hine santa butun ba doro way kan wale de kampane ba pe nge almadi budum ba ko coyi wa ho wa he wanga hinele almadu ye no wa ho hine nafa almadu koku e en toko almadi ni jamfa ku en toko almadi wo jamfa ku en hopu ton ha nyoba bu su masu budum ba fa no fa bi hine bodo rongo na bulo ngo coka toko fuoyi awe ka coma ke napa nap wa ho wa mbaka chokote he ni ko meni wa he we no joke ke na one no dudu yi ni hinu budun wa ho wa nanang tar Bebe senjan mana ofa hine sobe ya mana ne tata ngau hine kemu putun. Fona hinan, atara ham i tako ahi tiu hapa son. Ana we nene na osok kata apa. Dulu ba wahe wam baga gai hinu ame mei. Ana mi de he yam badu budumba, badu budumba wona be mei mei he mo e ham benya ngai hinu. Yo budum kana wale te ye sumu. Bita gwa lebi hinut. Setan e hinut. Odo na juga langka soke ni le sumut sedania hina ko no cocok ola bang bak esu ko fu busu para nana pa hine nya busu so plong apo mokot hani anna senya ni hile mu fa amelan hokulu anna lanu to man mu fa jimi mi ni kamelan bulong kulu jela mai hine ni tawe udumba fu buco ya lumati kuete ka hadi gindoro une kena nota ke pore sabi dua doro esu ko esu alumati udumba pi angkang kani keinge hangka juga lu mau dihidup pula hangga toko falani hangga pameng pekambani pada kata hangka manye memen ada demi deh bako mudu dunia ada via bulan tuh hundi bulog ota nata soku ni karena wali sumudam pekambani bangga ina sumudam manye mama ni durau duram menaki ota anu ane nyang anyang hinu kwanta ni ni komen ni poka ni ke hina via tu sade yang maka kapena komen ada demi deh kehikai hana laki na ujundua wei jundel deh wafie oke nangka ake kanakan kapucata lu ano wana nga soke lombo o mugu e se nyo se le nin ja e fu soka pulai uni binye nyele bo uye ndika ugu bida ke fu ugu bida kanga kufutin ninji anana nga soke kuye ye di bide kambani bide nga hine ye se nyo se ali mweti le nin pulai o mana kupi unapulo ngupusia katoko buje lola
aho budumba hanne nempa wono la sokela ka choka apitelo ni nkuwe soka dorong na soka to ko ku dorong efecho fara uni pinyenyela ne he nota ke osoku par ka to ko page ngade ke lomba haiba efuka ku he ko fute ni to ma hafo si holomba ka to ko ku bo asumut bige bangu fo buli hike hele make pa na uni hana nyange soko almodi budumba po choyi almodi le hang pameng ka chom ki e ka kai pameng tok uni kana no sola he uni la vile vi e boka penke wallahi la uni la vile vi kapata ko ho wa hate ni ni dorom ato konen kata ka uni take jere jef jiba jere jef jiba jo bangi jen dunie fi e bulo ko minere ho ndim bulo jo bangi kenalo ngi jallambo ko kambani ho ndin kene uni e ka ka bi miti bo hinembe taka da ke buke hinak ni yoni fu fio fio ngaledi mono carnaval ye tibuyin om lu wonu le fie o fa sapalu al modi yangadalo har jalu ni fanginu amin onu ne da deso mpuru ba gele pula al nu ne nuyi mitesu alukat ni hin irwa al modi om irwa al modi budu mbam nang yatalo wa hani mino le ti sade dalo al modi ni takwa al modi na anno abugola abugola le fule fi anyino amba kam sokare anyino al modi baga maka sokuni kare fugi ni siol ni tulol oni gine no lefi oni sinyalo ni susuni ka ba ho munya anna ina hanga stimbu tini digini awo hinda de dam e hanga sa fata ko al modi bulu mba bona lo hoye ni siol ti sare da lo we sare da lo ne yelu e bi sioni samani bandi lefu ba ka itu ba budu al madi ni enal sade da lu lo honi taka wa wa lu we nambo be ngang gi kala mbal moti ni siwol baga ba ke kunge ka kadi ni ge ni yang kana ni uni sinyal bu kenen ngen dinga uno ne radi nges puru uni fagoni uno fi o baba hin wa honi al nu ya ke kadin dinga al madi kadin dinga ga do ni ki yang kata lu we abaraka bu aso ge gena hina ko ina ngi nak fa la nga giir carnaval nga pa ñame doom ya nga pa ñame teenu bo asa ngay gëna hina ko fana saga ci ta hebul ndaw mbam bi ndal ya fi mo nu fuli ma di ma sala man sur sur e gele e fo fa bu li fa da ko bo asa ngay hewne hindi Allah baraka al madi la mbaw dag bu hanati di bobo ngi ga hanati di bobo la fi kadi ni modengo ni mis Ningi kuba rida fagu. Yo ngiti jana e ini ni aburo nchew. Joban sokalu abaraka joban sokalu abaraka. Yo kijana e honti buro nchew kijana besare ba buro nchew. Karena bali anu tantaka ya kainge tika sumai alo maribu tantaka yo pulai tika sumai. Tanda kasih dili jama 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 barak iya dugu dulu ba doma ribu dumpa bunu na kaira bunu na firin sima anjar kende alo mari uta kayo wanding kero na fida na uta kasumai alo mari kangangan to leng kanu ya maketan kalo mari anu wana tanda kiti ne te buko pokam bani balo mba alo mari kasiul lo mari karna bale eka hadikin ane kaka fa fi hadikin alo mari kafu hadikin burai nga siol lombo ni bengang nga yongolika kambani ba burong ka siol sade ya ni siol anwan hameo hame ayam de kawi alomari butum ba bu fanio akar na vale suma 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 mema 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 alomari pulai hang ne hang le pesu ngotan taksi tili jama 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 alomari ni burong mama non ko anwan ka chokoti hi kosap kambani ba fanka yam faati hinna wutu bi namuni uni wutu kaatu parce que carnaval ya fiou dem ne chonke cité le boume ne chonke bare ta pala ka no ka fi lipi nyenyela han hi kawe hi ngapa nanga na uno pinyenyela han hi kawe hi ngapa nanga na uno pinyenyela kon na ko ni to ko ni kanu saki abaraka alo mari bu dum babu choyi fanka si fa bi nyenyela ba alo mari bu dum babu choyi alo mari an alam ba so ke na ko ni lombo pur kuriale alo mari le hol tihi kawo alo mari le hol tihi kawo yang asuk elom boy bu ke avang gam poti hinu sumuto alo mari putun bambe na ngoteo
lo mari dum bombe na ngoto sadi lo mari so fane so chefe fi lo mari fulade pas so jube lo mari lombo ka ti kan gusum oni lombo kana man ka gudo ni lombo gusum no ni kan dum ka ti ka gusum ma wa huwa nusum karnaval ya hayo ke hina ki ina karami se me ngut nda ka ti ka gusum lo mari fanane an ka ke lombo ka ya lo mari fanane sumne yi me ma sanane sumne yi me ma amin boason ya de heyo na ko na kunu la lambo aso no la lambo aso karnaval ya kina momentu so ke sumu de sumu sumu de gi yalla yo ala baraka kambani ba buru en chawu jike jana lu ando mari ano na ino to ke sumu pani ni fa pakam paka ye pambaka kamimi elo mari una buru fiolia lo mari hanganu siolia dumba ba na ngotu na hanganu siolia lo mari siolia memak memak mem ta ra lombo ni kanu so ke baraka uni tutu ini cho tutu ni babe buke babu na buke na febu alo mari butu mbapo choi alo mari butu mbapo choi awe alo mari usokuma eke wati uni kanu si kaso cha ta ushabu alo mari butu mbapo choi paske pano pano pa a yesie cha ta pa cho bicho bu television pano pano pa yesie cha ta pa cho bicho bu television pano pano pa yesie apa de bo tele i chaada ba him bamba ka ba no fan ba yesi e chaada ba him bamba ka on ana nga ni fi du du ni cho alo mari bi bamba bi ba di la bi cho yi yo na na mare ya bi ongalo jo ba re gai chaada di ba aya le ba cha ba na cha bi lo yo alo ka fiya alo mari budumba bu choyalu alo mari siola alo mari pano ma fefe di hinu alo mari pedano alo mari ba kuye tay e ka hatikin kayin ge hina hinki de bar alo mari fulay alo mari hangle kuye tay alo mari fanka soko yo fale ti biro ya alo mari kafo ni nge cholla fatila fe fe tembo alo mari budumba bu chokola nu nane ye alo maru nanu mpako sio la e penge bukuna una pa kunu ye mati pa hini kuru katu hini katika hini awanse anyini ninga waha mbodi na anyina hina awanse kwa sumpa ta wembi kunone une buke hendi mbule chau ange ye mte yange ne tate yo alo maru putumba puno kaira alo maru pa kubulo nke sio alo maru lompo fenka napan napan femo napan napan fefe alo maru nanu mpako sio la akana alo mari jau sawiyo mpesi ngona pagolamba nyang lombo fiana na pa na pa no na pa no pa ninka sie kare ka no ponga sie kare alo mari mukune mena fulene me no na challenge una duetu na tekena alo mari ahini nya yo na fa ahini sate na fa ahini fango na fa pa no pa na kabe dum pa bi no ar alo mari man me mone atala ne man me mone kim dum pa bi no na uni lombo le ngi amon ja ka hanenge kasa ba hanen ko men gina ban epokia ka hanpo ni ji moza sisi mahan ka hanen ko men ko moza asin ki ne boka in se ni se ni ni se ni hanen je un se ni in ka saka men nya pare ka ke da mule epoka ke da mbuka ti ka yon ka en ke bure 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 ka ke da pare alo mari fe no yo sa fe fe no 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 alo mari una fi ap non tu siola alo mari siola e jawo jawo simoni ko to odu subogutuna alo mari ko do ko no ka kumungo